أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأحناني وأكرم به ربى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw sant yàlla julli ci yonentam bu màgg bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di am mbégte lool dellu siwaat ci sunu jataay bu am solo bi nga xam ne ñi ngi ko doon def di ci waxtaane téere bu màgg bu rëy boobu nga xam ne njëriñal jullit yëpp la waaye rawatina yoonu murit rawatina taalibi murit te Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadim Rasul defoon ko mu tudd Minanul Baaxil Xadim ñu ànd ceeg Serigne Abo Mbacké moom sëñ Bas Mor mu soxna Faati moom Cheikh Mouhamadul Bachir ñi ñaanal bu baax baax Cheikh Sidil Muxtaar yàlla sàmm ko te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi lépp mu defe ko nam ko soobe di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla sàmm ko te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal sëriñ bu mag bi lépp mu defe ko nam ko soobe kon ñu dellusiwaat tey nag àndaat ak Serigne Abo Mbacké ginnaaw buñ ko ñaanalee moom it liggéey bi yàlla na ko sun borom àggale te nangu ko te fulal ko te fay ko jëf ji nga xam ne jëfal na ko ci Seexul Xadim waaye jëfal na ko Cheikh Mouhamadul Bachir te jëfal ko murid yëpp yàlla na ko yàlla nangu te fulal ko nangu gi yàlla na ko yàlla tasaare ci àdduna bi ak fële nga xam ne dara du fa doy te defal na ko mboolem ku ci jariñu kon sëriñ bi ñu jox la yaakaar naa ñu ngi ci xaaju juróomeel bi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وعلى خديمه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ne ko Sëriñ Saalihu waxee nu dikk ak yéen ci juróomeelu xaaj bi ci téereb Minanul Baaqil Qadim ci li ñu ci tàmbali di ko ci leeral suma kem kattan delluwaay bi gën a wir ci delluwaay yi ñuy delloo ci siirab sëriñ bi moo tax mu am solo lool mu ne Maam Mor Anta Sali ni mu la ko waxee woon kon ni sëriñ bi nekkee woon ak moom ci daaraam di maslaa ak moom di ko topp ni doom war a toppi way juróom nee na sëriñ bi ci loolu la wéy sax ci di farlu lool ci fas yéene du wuutee mukk ak Maam Mor Anta Sali ci dara ci lu mën a doon lépp loo xam ne am na ko ci daraja ak tedd nga ak alal ak tur wu tedd li ko tudd fu ne siiwaay ak maanaam siiw lépp mu jeexal ko ci liggéeyale ko waay juram Maam Mor Anta Sali ngir jëmmi yàlla tabaaraka wa taala moom nag mu jël léppam def tajarrut jëm ci istiqaama sax dàkk ci jub istiqaama gu mat sëkk ci jaamu yàlla ak dëddu àdduna ak fexee xam boromam taaruf ci taqoog julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak di ko tagg sax ci yooyu di sàmmonteeg nag àq way juróom kem kattanam ba def ci loo xam ne sax kaweer na njort ba keroog bi dogal bi agsee ci way juróom muy wuy jig boroomam ci kanamu doomam ju tedd ji nga xam ne xolam sedd na guy ci moom xelamet dal na ci moom ci lépp loo xam ne bàyyee na ko Maam Mor Anta Sali daldi wuy ji boroomam bésub talaata 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram atum 1200 ak juróom-ñeent 1299 ci gàddaay gi dund luy toll ak juróom benn fukki at ak benn mu teg ca wallahu aalam ndax ay wuute dafa am nañu ne sachin la 1300 atum 1300 waaye moom dafa mel lim gën a jàpp mooy at ma ko jiitu di 1299 ci la Maam Mor Anta Sali wuy ji boroomam ak dundam toll ci juróom benn fukki at ak benn gannaaw bu mu ko bàyyee daara ji nga xam ne wax naa la ne ci nekkam li ëpp ci daara ji moom ak bindi tontu yeeg lépp mi ngi woon ci loxol sëriñ bi Maam Mor Anta Sali gis na ne sëriñ bi doy na ko ci ba bàyyi woon na ko daanaka li ëpp ci njàngale mi dongo yu bari itam mujjoon nañu sëriñ bi jàngal leen sax moo leen di gënal Maam Mor Anta Sali jàngal leen maanaam ñoom ñëpp ñu wommatul seen bopp ci seen tey bakkan ñëw ci sëriñ bi féete ak moom ci daara ji ci loo xam ne sax Maam Mor Anta Sali du ko yëg maanaam wala du leen fa yabal ci loolu moo tax mu ne xolam sedd na guy ci moom
xelamit dal na ci moom ci lim ko bàyyee mooy daara ji ak mboolem njaboot gi ak mboolem ay mbirum. bu ko defee foofee ca Mbàkke Kajoor it fa la Maam Mor Anta Sali génne àdduna fa la mujj nekk ci dundam. ba nga xamee ne ñaanal nañ ko maanaam denc nañ ko ña ngi ko denc ca armeri deqale ko nga xam ne sëriñ Bachiru nee na waa ñu yàgg lañu ci mbaax ñoom waa deqali fa lañ ko denc. bu ko defee nag gannaaw bi ñu dencee Maam Mor Anta Sali nag ci la sëriñ bi nag dal di wogu nag jëm ca la nga xam ni ci lañ ko bind moo tax ñu bind ko muy istiqaama ak zuhd sax ci jub ak dëddu àdduna. sëñ Bassirou nee na ñaar yi xam nga ñu bari istiqaama rek la ñuy wax yam ci waaye sëñ Bassirou ne istiqaama day ànd ak zuhd day ànd ak dëddu mooy ndax istiqaama ñaar yooyu ñooy ñaari melo yi ñu bëgg. ndax istiqaama buñ ko waxee mboolem melo yi ñu bëgg nit ku melowoo ko mi ngi ci moom bu istiqaama nekkee ci moom. bu zuhdu nekkee ci moom mboolem melo yi nga xam ne dañ koy moytuloo ngir nit ki moytu ko génn na ci moom. moo tax ñaari yooyu la ñuy boole al istiqaamatu wa zuhdu sëriñ bi ñaar yooyu la boole woon. ci njëlbéenug ay atam rek ba ci mujjug dundam kenn mus na gis lu wuuteeg ñaar yooyu sax ci jub ak dëddu àdduna dëddu maanaam lépp loo xam ne luñ digle la mu na ca lépp luñ tere kenn mosu ko ca seen cag ndawam ba ci mujjug dundam. sëñ Bassirou nee na mësee suta gis ci moom lan lu amul njariñ mu jóge ci moom ci wax wala jëf. mu ne loxoom bi mosu koo bankal kenn ko koy laaj ci xaalis wala wurus luñ ko mas a laaj rek joxe na ko. bëtam yi mosu koo xool jëme ko ci xooy xëyi àdduna ak lu mu rafet yoonam musta nekk ci xooy xëyi àdduna kon dëddu àdduna ci la mas a nekk. noppam yi mosu koo jox ñoo xam ne dañ koy tagg waa ñu koy ŋàññi ci maanaa xàmmeewul ko koy tagg mbaa ko koy ŋàññi ñoom ñaar la yemale képp. lépp daal lu muy jëflanteeg nit da koy jëflanteeg moom ngir jëmmi yàlla tabaaraka wa taala moo tax xàmmeewutoon ku koy tagg mbaa ku koy ŋàññi. mu ne ci téere bi incha allah danañ la ci indi loo xam ne dana saafara sawu mar ci rafetu jikkoog sëriñ bi ak raw jikkoom gu mu raw ñëpp ci jikko ju baax. mooy donte sax xam lépp moom pekk ko mëneesu ko te jomb na sax kenn di mën a takk jikkoy sëñ Tuubaa nee na mëneesu koo takk. mu ne lii waaye am muqaddima rek lay doon tàmbale rek lay doon loo xam ne danañ la ko mën a tàmbalee nga jàppandi ci xam ko. mu ne sëriñ bi ci yoonu tasawuf la nekkoon. mu ne ci waajuram woowu yi di Maam Mor Anta Sali moo ko joxoon werdul qaadir ndax moom Maam Mor Anta Sali mii waajuram ak sëriñ Bousso bi nijaayam ci tariqa qaadiriya la ñu nekkoon. moo tax bi mu demee ba war a am werd Maam Mor Anta Sali werdu qaadir la ko jox sëñ bi di jëfandikoo werdu qaadir waaye teewul nag wéeruwaayam moom sëriñ bi naka jekk mooy alquran ak sunna. mu jël yitteem jëpp jëme ko ci boole téere yi ak wàllu mutaalaa ak liir di jàng ak di liir. boole na ay téere yu bari yoo xam ne ci diggante fiq ak siira ak tasawuf dajale na ko ngir jariñoo ko. daje nag ñu baree bari ci nit yàlla yi ci jamono yi yooyu muy wëndeelu boobu nga xam ne gannaaw Maam Mor Anta Sali def na ko. nekk na di gëstu téere yi di gëstu nit ñu baax ñi di siyaare fépp fu mu xam ne nit ku baax a nga fa seeni barab yépp mu dem fa siyaare ji ko fii ci réew mi ba ca gànnaar. moo tax téere yu baree bari am na ko téere yoo xam ne sax daanaka amee su ko woon lu ko jiitu Sëñ Tuubaa dajale na ko. yaa nga xam ne fii lañ nekkoon ci Sénégal ak ci réewi naar yooyu di gànnaar nga xam ne dem na fa wër fa lu baree bari. mu ne ci biir loolu ci biir wëram googu mu doon wër gannaaw Maam Mor Anta Sali daje naag sëriñi yoonu tasawuf yi sëriñ si ñu bari daje naag ñoom lan na ci ñoom it jële na ci ñoom ay werd ndax loolu mooy mbirum képp kuy wut lu baax fépp fuñ ko jortoo seen jort rafet fa dañ ko fay wute ji ngir jariñoo ko. mu ne loolu mooy melow képp kuy wut lu baax noonu la sëriñ bi nekk woon fépp fu mu dégg lu baax rek dem fa wuti ko fa ngir jariñoo ko. mu ne loolu mbir la moo xam ne sunu borom daf cee namm def ko muy multaqal buxuur wa majma al xuyuur. sëñ Basiiru mu ne sëñ Tuubaa dafa mel ne sunu borom daa namoon ci moom mu nekk dajewukaayu géej yi
nga xam ne yu baax yépp ci moom lay daje ku ko bëgg wut si ko ci moom nekk it dajewukaayu yiw yi boolewukaay yiw yëpp nga xam ne ci Sëñ Tuubaa la ñu booloo daje fa képp ku ko bëgg itam ci mooy nga koy wut see moo tax fépp fu lu baax nekk yàlla xeer ko ci mu dem fa wuti ko ba lu baax lépp daje ci moom ba kuy bëgg lu baax ci moom nga koy wut see. mu ne bokk na ci ñi nga xam ne daje na ak ñoom ba jër ci ñoom ay werd mooy sëriñ yi tariqa bi ñuy wax Chadaliya tariqa boobu Sëñ Tuubaa jël na ko jël werdam jëfe na ko luy toll ak juróom-ñetti at la nga xam ne nee na loolu nag moo ma ko nettalil boppam ne ko tariqa Chadaliya werd na seen werd juróom-ñetti at ba mu ca noppee jël na werdu Tijaan Sëñ Tuubaa jël na ko ci sëriñi Tijaan yi gën a mag muqaddam yi moom it jëfe na ko diir bu toll noonu wala bu ko ëpp juróom-ñetti at mbaa lu ko ëpp comme diir bi mu jëfee werdu Chadaliya mu ne ci jamono yi dajale na lu bare bari ci taalif yi sëriñu tariqa yooyu ak seeni xam ak seeni boroomi xam-xam taalif yi ñuy taalif ci téere yi ci tariqa yooyu Sëñ Tuubaa dajale na ko lu mel ne taalifu kunti yu Sidil Muxtaar Kunti ay taalifam ak taalifi doomam Sëñ Tuubaa dajale na ko te ñooñu ñi ngi nekkoon ci tariqa qadiriya tariqa qadir lañu nekkoon wax naa la sànq ne la moom sëñ Bachir mooy wax naa la sànq ne la tariqa boobu la jëkk jël ci la jëkk jële werdu qaadar la jëkk jël ngir lim ci fekk ay waajuram di Maam Mor Anta Sali ak nijaayam sëriñ Bousso bi mu ne naka noonu taalif yi ñu taalif ci tariqa Chadaliya Sëñ Tuubaa dajale na seeni téere lu mel ne téere yi Ibnu Abbad ak Zarruq Ibnu Ataillah ñooñu ci tariqa Chadaliya la ñu nekkoon mu ne Sëñ Tuubaa dajale woon seeni téere ngir jëriñoo ko naka noonu téere yi nga xam ne ci tariqa Tijaan la ñu leen taalif itam Sëñ Tuubaa dajale woon na ko lu mel ne Jawahirul Maani nga xam téereb Tijaan la ak Rimaax téereb Tijaan la Cheikh Omar Fouti moo ko taalif ak Bughya ak seeni werd ci tasawuf itam Sëñ Tuubaa dajale woon na ko ak yu dul yooyu ci téere yi nit ñu baax ñi lu mel ne téereb Yadaali téereb Ibnu Mattal ak téere yi tariqa suufi yu bare lu mel ne téereb Quutul Qulub bu Abu Taalib al-Makki téereb Madaxal bi bu Ibnul Xaaj ak téereb Ihya Ulumuddin bu Imaamul Ghazali yooyu yëpp Sëriñ Bachir nee na Sëñ Tuubaa daal la ko dajale ak yu dul yooyu nag ci téere yi boroom xam-xam yi lu mel ne ci nit yi tasawuf yu mag yi ku mel ne Junaydi ku mel ne Sirru Saqati ku mel ne Maaruf al-Kurxi ku mel ne Abu Yazid al-Bustami boroom nit yi tasawuf yu mag yooyu nga xam ne ay wàllu yu mag lañ nee na ñooñ ñëpp Sëriñ Tuubaa téere yañ taalif dajale woon na ko ngir jëriñu ci lii lépp lim lay firndeel rek mooy sëriñ bi moom lu baax rek moo ko ñoroon fépp fu mas a dégg lu baax dana ko wuti mu ne xooral mu ne noonu itam mu dajale téere nit ñu màgg yooyu wàllu yu mag yooyu daf cee boole woon di def ay xalawaat ay wéet di dem ci àll ba foo xam ne kenn du ko fa fekk ngir dëddu lépp loo xam ne du yàlla Sëñ Tuubaa da ko mënoon gannaaw bi mu jëlee wi awraad yi tariqa bu ci nekk mu jël seeni téere ba xam la ca ne tariqa bu ne nim la tuddale téere yeeg nit yi tasawuf yi kenn ku ne jël na say téere ba xam tariqa bu ne la ca nekk la cay njariñ lépp mu jariñoo ko loolu li muy xamle mooy Sëñ Tuubaa moom yàlla la doon wut ku wut yàlla nag foo jàpp ne yàlla nga fa danga ko fa wute ji loolu kon royukaay la boo xam ne ñëpp war nañ ca bàyyi xel waaye lii xew léegi nga xam ne loo mën a dégg da ngay jàpp ne moom li nga nekk rek ay dara waaye du dara Sëñ Tuubaa dawul doxee noonu ci loolu ndax loolu moo ko may li mu am ndax fépp fa lu baax nekk rek wut na ko fa ba am ko fa ba lu baax lépp nag léegi daje na ci moom ba képp koy wut lu baax ci moom nga ko wut see kon loolu it da nga ciy dégg rek mooy yeneen tariqa yëpp lu baax a nga fa ndax ba fa lu baax nekkutoon Sëñ Tuubaa du fa jaar ndax Sëñ Tuubaa yàlla rek la doon wut lu dul yàlla mu woon ko gannaaw kon lépp loo xam ne nekkoon na ca rek yàllaa nga ca kon loolu it dana firndeel lam waxoon ca Masaalikul Jinaan ne tariqa yëpp seeni werd ku ko jàpp mu yóbbu la ca boromam kon sëñ bi moom dara melul ne moom waaye nag nañ xam ne foofee itam tariqa yooyu itam lu baax a nga fa ña fay wut lu baax mën nañ koo am te loolu Sëñ Tuubaa wax na ko mu leer nañ ca Masaalikul Jinaan mu ne sëñ bi kon daal di dëdd lu dul yàlla di wéet di dem ci àll bi di
jaamu yàlla gu tar di woor ay bëccëgam di taxaw ay guddeem jaamu yàlla yu metti yooyu ci la nekkoon du dañ mukk ci tudd yàlla ak jàng alquran bëccëg yi ak guddi yi xemmemteefam daal nee na benn rek la woon nammeelam lu mu bëgg it lenn rek la woon te mooy ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Bachir nee na sëñ Tuubaa daal ragbatuhu waaxida wa garaduhu waaxid wa huwa ridallahi taala wa rida rasulihi bëgg-bëggam daal lenn rek la woon mooy ngërëmul yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu sëñ bi wax na ko ca téere bi ñuy wax muqaddamatul xidma wax na ca ne di seeral boroomam ne ko anni nawaytu an ufniya umri fi ma yurdika wa yurdi rasulaka yéena naa jeexal sama dund gépp ci luy mayee sa ngërëm ak luy mayee sa ngërëmul yonent bi moo tax sëñ Bachir it wax na ne kon sëñ Tuubaa xemmem te fi benn rek la woon te mooy ngërëmul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bàkk boroomam jaamu boroomam ci sunna sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la nekkoon ak di tagg yonent bi ak di julli ci moom loolu rek moo doon liggéey Sëriñ Tuubaa diir boobu bépp mu ne ci nii mu bijj ko maanaam def jës bu jëme lépp ci boroomam nañ ko nam ko waxee ca Matlabul Fawzayni fa qumtu majduban ilayka minka jooju mu waxoon mu ne noonu la def jëme léppam ci boroomam nag dal di koy jagleel ko boppam yonent daal di koy tànnal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy jëwriñam gannaaw ba nga xamee ni matal na lam doon wut ci mbooleem sëriñi tasawuf yi matal na ko lépp ba lépp daje ci loxoom matal seeni charte lépp loo xam ne sëriñi tasawuf yooyu làq nañ ko ci càng ak ci mayug yàlla yépp sëñ Bachir ne sëriñ Tuubaa teg na ci loxoom waaye ànd ak loolu lépp nee na loolu màndalu ko maram wa loolu màndalu ko ci ba tey am na lu mu bëgg loo xam mel na ne des na li mu bëgg mel na ne amagu ko ba tey liy saafara dënnam daal ba tey mel na ne mandeegut li mu bëgg amagu ko ndax doonte loolu dem ba àgg ca àgguwaay ba moo doon nammeelub li ëpp ci sëriñu tasawuf yi ak seeni awraat te mooy maanaam liñ gënoon a xemmem ñoom niti tasawuf yi la nga xam ne jàppoon nañ ne buñ ko amee àgg nañ mooy am silsila bu wér bu dee ab tijaan nga dem ba sab salsila dem ba mu wér la ne àgg na ba ca Cheikh Ahmad Tijaan yi Qaadir yi mu wér leen a sel silsila dem na ba àgg ci Cheikh Abdul Qaadir Jilaani naka noonu kilifay tariqa yëpp kenn ku ne boo demee ba wéral na sa silsila dem na ba sës ca sa kilifa tariqa ba jàpp nga ne loolu nga doon wut waaye moom bi mu amee loolu it taxawut mu doyloo ko waaye la nga xam ne moom la bëggoon dëgg dal mooy dem ba àgg ca alxaqiqatul munawwara ba nga xam ne mooy falay balloo sirrun boo falay balloo te mooy léppam daal mu jële ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam directement loolu moom daanaka ci moom lañ ko jëkk a gisee mu ne ndax ni nga ko xam moom sëriñ bi dañ koo bind mu nekk rabbaani mën nañ ko firee rek koo xam ne daal dañ ko bind rek muy nituk yàlla nga xam ne xamul lu dul yàlla laa yaariful axyaar nee na yàlla rek la xam yàlla rek lay wut lépp lu yàlla nekk daal moom yittem jëpp ca la koy jëme amul sa neen soxla amul beneen yitte bu dul lépp mu jëmee ko ci boromam. ak it bëgg-bëggam mooy li ma la ko waxee léegi la muy wut ci yoonam ak fa muy jaar lépp mu koy jëlee ci yonent bi directement loolu moo doon bëgg-bëggub sëriñ bi. bu ko defee nag loolu it sëriñ Bachir nee na lu mën a nekk la nit ki ak farloom may ko mu dem ba àgg ci di jëlee ci yonent bi di ko wax muy dégg. mu ne ndax wér na ci tuxal ne ñu bari ci nit yàlla yi gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yeewu. loolu mu ngi ci da nga ci mën a dégg kon yenn weddikat yi tasawuf yi li ñuy saxal wax na ne gis yonent bi mënut a nekk ak lépp luy baatal ñu bëgg ko weddi sëñ Bachir loolu mel na ne mi ngi koy weddi fii mi ngi xam la ne gis yonent bi mën naa nekk lu mën a nekk la mu ne bokk na ca tuxale nañu ci nit ñu màgg ñi nga xam ne borom xam-xam yu màgg yi ci wàllu tasawuf ñu wéral ci seeni téere ne gis yonent bi ci yeewu mën naa ne ku mel ne imaamu Sha'raani téere bi ñu wax Lawaaqihul Anwaar al Qudusiyya nee na boo demee indi na ca ñu bari ñoo xam ne gis nañu yonent bi ci yeewu nga xam ne dañ ko gis jëhran maanaam mu ne
Suyuuti téere bi mu tudd tanwiirul xalak fi jawaazi ru'yati nabi wal malak moom it indi na ca lu mel noonu. kon nga xam ne da koo taalif ngir def radd ci ñi nga xam ne dañuy wuute ca xadis yonente bi dafa am xadis boo xam ne dafa wax ne te xadis ma ngi ca sax ñaari téere yu wér yooyu di Buxaari ak Muslim yonente bi dafa wax ne man ra'aani fi lmanaami fa sa yaraani fi lyaqadati wala yatamathalu shaytaanu bi mu ne képp ku ma gént gis ma danga ma gis ci yow ndax shaytaane munta mbubboo sama jëmm shaytaane mënu ko kon képp ku gént gis ma rek man nga gis te danga ma gis jëhran mu ne xadis boobu nag ginnaaw mënuñoo werante ci ne wér na ndax mi ngi ci fi saxiixayni saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim te ñaari téere yi wax nañ ne moo gën a wér gannaaw alquran kon wuute mënu ci am waaye nag wuute gaa nga ca nañ dégg xadis ba ca la boroom xam-xam yi wuute am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam dañ ko firee ne fasa yaraan yi dañ ko firee fil qiyaama maanaam dana ma gis waaye gis nga bis penc lay doon ña nga xam ne ñoo weddi wax jooju ñu ne loolu amul njariñ ndax genn jagle nekkul ci loolu ndax xeetam wépp mën nañ koo gis yawmal qiyaam moo tax njariñ nekkul ci mu ne bu ñu firee xadis bi ne képp ku ma gis ci gént danga ma gis ñu ne danga ma gis loolu bis penc la ca jublu am ñu ne loolu du am njariñ kon genn jagle nekkul ci loolu amul jagle gu ci nekk ci ñi ko gént ndax nee na bis penc moom xeetam wépp danañ ko gis kon bu doon loolu xadis bi kon amul genn jagle am kon foofu lañ weddee seen wax jooju mu ne ñi nga xam ne géntuñ ko ñëpp danañ ko gis bis penc mu ne kon lañ namm ci lam la yonente bi namm ci xadis boobu dal ku ma gént gis ma danga ma gis mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko te gisuñ ko bi mu fiy nekk gannaawam la ñu ñëw ñooñu daal li wér xadis boobu daal la ca wér ñu dégg ko ci mooy ñooñu képp ku ko ci gént da nga ko gis jëxëran mu ne am na ñoo xam ne it ci borom xam-xam yi moom xadis bi saaxir rek la ñu dégg muy képp ku gént gis ma daal danga ma gis ci bëtam dana ma gis ci bëtam ci ak yewute loolu Ibnul Arabi al-Qaadi sëñ Basiru ne nattali na ko Ibnu Abi Jamra nattali na ko kon loolu moom xadis bu wér la xadis boo xam ne la may tegtale mooy képp ku gis yonent bi ci nelaw daal da nga ko gis ci geew mu ne nag léegi ba tey wuute ko am ci ndax xadis boobu moom la ndax ñëpp la ci yonent bi jublu nga xam ne ba àddunay tukki ci xeetam bi képp ku ko ci gént gis da nga ko gis ci geew wala jamono ba muy dund rek la loolu wéroon jamono yi muy dund rek la jubloo wax ne képp koo ko gént gis donte gisagoo jëmm ji da nga mas a gis jëmm ji loolu it ba tey ak wuute am na ci. mu ne li wér dal mooy am na képp koo xam ne maanaam wér na ci ne wér na ñu baree bari ñoo xam ne ci nit ñu baax ña gis nañ yonent bi ci gént gannaaw bi gis nañ ko ci yawute te gannaaw yonent bi la loolu sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko ay mbir yu leen lënt yonent bi leeral leen ko ba mu leeral leen naññi. sëñ Basiru ne loolu am na te wér na téere yu jëkkee saxal nañ ko gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu am na mu leeral leen jox leen bu yàq lu leer naññ loo xam ne la leen jaaxaloon lépp leeral leen naññ te yonent bi moo ko def. mu ne ñi nga xam ne nag dañuy weddi loolu weddi na gis yonent bi mënta nekk ñuy weddi karaamatul awliya benn ñu gëm ko maanaam mbaa ñu weddi ko benn dañuy gëm ne wàllu yi am nañuy karaama mbaa ñu weddi ko ñaar yooyu da nga mën a am koo gis mu weddi loolu ñaar yooyu da nga mën a am. mu ne bu fekkee ñi weddi ne wàllu yu amul karaama nga xam dañoo weddi wilaaya ci boppam weddi baatin mun na ñooñu ñoom daanaka jëriñoo waxal ndax loolu leen mën a wax itam duñ ko mën a gëm ndax lu wér cëng am nañ ko te sukkandiku wuñ ci kon ñooñu bu dee ñooñu jëriñoo waxal bu fekkee ki gëm wilaaya nag waaye da ko weddi rek lañ ko mat a wax mooy wàllu yi def na leen wuññi gis nañ wàllu yi def ay xarbaax yu baree bari ci aalam bi ñëpp di janoog ñoom kon daje nga ak loolu gëm loolu ba noppi mën a weddi ne ñu mënuñoo gis yonent bi sëñ Basiru naan ñaari yu moom mënuñoo ànd. mu ne ca Ibnul Haaj wax na ci madaxal ne gis yonent bi lu jafe la néew na it mu am mu ne waaye li muy néew kam mën a amee daal mooy koo xam ne melawu jafe mooy ne ci moom maanaam aw melaw
waa xam ne pas-pas bu rëy lay doon ak farlu gu wér ak njàmbaar na moo koy mën a maye ci wàllu diine mu ne ca loolu nag lu jafe la ci jamono ji moo tax daal gis yonente bi ci jamono ji daal Ibnul Xaaji nee na jafe na waaye ànd ak loolu lépp nag duñu weddi ne lu mën a nekk la maanaam duñu weddi ne am na ci nit ñu baax ñoo xam ne gis nañu yonente bi. sëñ Basiiru nee na loo xam ne nag Ibnul Xaaj ak niñ ko xamee ci mën a taral ak sàmm ak nim mën a toppi sunna nga xam ne ku sàmm la woon ku mën a topp sunna la mu ne lépp loo xam ne Ibnul Xaaj weddi bu ko mu ne yellul nag ci kanam mu di ko weddi kon Ibnul Xaaj daal lu mu gëm ak ni mu ko xamee ci sàmm ak topp sunna ku ne war na ko mën a gëm kon wér na daal yonente bi mënees na koo gis ci yeewu mu ne toxal nañ ci ñu bari te nit ñu baax ñi nga xam ne gis nañ yonente bi lu mel ne Cheikh Abdul Qadir al Jilani Cheikh Abul Hasan al Dadali Abul Abbas al Mursi Cheikh Abi Madian ak ñu dul ñoom ñoo xam ne saxal nañu ne gis nañ yonent bi te loolu boo demee ca téere boobu la tudd loon sànq di Lawaqixul Anwar al Qudusiyya da nga ko ca fekk wax na ca biir téere ba ne bari la julli ci yonent bi mën naa sabab gis yonent bi man ngaa dem ba àgg ci maqaam mushahada janaag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu buñ ko waxee rek képp ku ko dégg da nga xam ne Sëriñ Tuubaa kon mën naa am loolu ndax xamee sut kenn ko ëpp lum julli ci yonent bi ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ginnaaw moom moo ëpp lum julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp lum ko tagg ba jeex tàkk ci moom kon gis yonent bi moom Sëriñ Tuubaa def ko loolu lu xel yépp mën a nangu la bu ñu sukkandikoo foofu yonent bi it téye ci loxoom sànnu si wax na ko nee na képp ko saxal julli ci yonent bi dana jëflante ak moom mana te loolu sëriñ bi wax na ko ci laaj buñ ko laajoon ne ko kan mooy sa sëriñ am na ko laajoon mu xamal ko ne ko moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy sëriñam ci moom lay jële ci lu dul kenn koo xam ne dox na ci diggante ak moom kenn doxul digganteem ak yonent bi loolu mi ngi ko amee ci bari lum ko liggéeyam ak baril taqookum taqoog julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne njaalbeenug liggéey bi sëñ Tuubaa liggéeyal yonent bi sëñ Basiiru ne na mooy taxawal sunnaam ci njaalbeen ba ci mujjëm gannaaw bu mu joxee faratay boromam yi ci xeeti jaamu yàlla yépp tudd ay manaqibam ay darajaam ci ay tagg ay bàkk yu mu koy bàkk julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne sëriñ bi amul wenn waxtu woo xam ne mas naa génn diggante yàlla ak yonent bi bu dee yàlla ak tawxiid wa thanaa wéetal yàlla ak bàkk ko bu dee yonent bi as-salaatu wal madh di julli ci moom ak di ko tagg sallallahu taala alayhi wa sallam te loolu boroom moo ko teg ci yoon woowu sunu boroom moo ko teg ci yoon woowu ndax moo wax ne dallani yàllaahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun lis samadi sunu boroom moo ma tegtal yonent bi dama jóg jëm ca moom mu joxoñ ma ko ne ma demal ca moom mu indi la ma daal di jëm ci yonent bi jëflante ak moom mu jël ma delloo ma ci sama borom mu ne ñaar yooyu ci la nekkoon ba ko boroom joxoña yonent bi rek mu jël yittam jépp jëme ci yonent bi di ko liggéeyal dundam gépp mu jox ko yonent bi xaaj at mi ñaari xaaj juróom benn weer yi ma koy muy julli ci moom juróom benn weer yi ma ko ciy tagg salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa tisaay yaa bay di wow la sëñ Basiir andi fii nekk ci Mawaahibu Naafi' di fi sëriñ bi wane ne dafa xaaj at mi juróom ñaari xaaj juróom benn weer yëpp mu ci julli ci yonent bi te mooy li tàmbalee muharram ba jumaada thaniya te mooy maamu koor li tàmbalee muharram ba jumaada thaniya ci lay tagg yonent bi sallallahu taala wa sallam li tàmbalee rajab ba dul xijja mu ko ciy tagg maanaam muy julli ci moom juróom benn weer yu jëkk yi day julli ci moom da koy tagg juróom benn weer yu mujj yi muy julli ci moom moo tax xasaidu salawaat yi mel Nuuru Daarayni Mafatihul Bichri yëpp boo xoolee day mel ne ci weer yi li ko tàmbalee rajab shaaban jëm ramadan weer yi yëpp mooy weer yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booleeg nag di ko roy te nee na roy gi mooy jaamu yàlla te du ko bokkaale kenn ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon te maaxati saay ji mu wax nee na mooy jaamu yàlla te bokkaale wu ko kenn waaye jaamoo ko nag ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy loolu daal lañ xam ci
Serigne Touba dundam gépp daal ci loolu la nekkoon kon defe naa maanaam su naa yamane foofu ci xaajub juróomeel bi ba incha allahu taala. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi jërëjëf ci déglu bi ñu doon déglu àndoon ak Serigne Abo Mbacké moom Serigne Bassirou Mor ñu nekkoon ci téere bu mag bi nga xam ne mooy Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadoul Bassir te nu toppoon ko fi ñu toll nag ñu ngi ci juróomeelu xaaj bi lan ne waaye bu ñu dellusiwaatee dinañ tàbb ci juróom-benneelu xaaj bi ci waxtaan wi incha allah ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko ñu àgg ci ak jàmm te génn ko ba duggaat ci yeneen te lépp luñ ci def muy aw yiw boo xamante ni Serigne Touba dina ko nangu teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadoul Bassir ñu jottali ko incha allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah.